wa sallam akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa. The Prophet ﷺ says, the believer who has the most complete faith is the person who has the best character, and it's what we called makarim al-akhlaqi. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, le croyant qui a la foi la plus complète est celui qui a le meilleur comportement, makarim al-akhlaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a matu ngëm ci jullit ñi mooy ki ci gën a rafet jikko te mooy makaarimul axlaaq.